أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Góora Sàmb dellusi nañ ci kàttanu yàlla waaye dellusi nañ ci mbaaxug yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey di nekk sunu fukkeelu daje ak ñeent ñu ngi ciy dugg téeméereelu saar ak ñeent muy suuratul humada di saaru ëybal maanaam koo xam ne dafay ëybal kuy sikk ak nit waaw kuy sikkaate saar wi Makka la wàcc ay aayaam juróom-ñeenti aaya la saar wi moom it bokk na ci saar yi xaw a mel ne lu diis waaw saar yu gàtt yi moom niñ ko daan waxe ñaare yu diis la ñuy doon saar wi dafa ñëw di jëlal paar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom yonent bi da ngay ñëw dal ci kawam sallallahu alayhi wa sallam alxuraan ñëw dal sa kaw loolu moo am ci saar wii benn waay buñ naan Ubay ibnu Xalaf kon moo waral sababu nuzul bi ko donte am nañu wax ñeneen moom de bu toogee ak yonent bi sallallahu alayhi maanaam bu fi yonent sallallahu alayhi wasallam nekkul daf koy jëw waaw moom dafay jëw yonent sallallahu alayhi wasallam ci làmmiñam bu fi yonent sallallahu alayhi wasallam nekkul boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi nag muy jëw yonent sallallahu alayhi wasallam ci ay bëtam ak ci gémmiñam waaw di ngóo bi niñ koy waxe ak a piis fekk booba ma nga toog ak yeneeni niñ koy waxe ay saay ñu mel ni moom di ngóobi yonent bi sallallahu alayhi di wane ni moom de wax na nangam waaye nangam ok kon kooku mooy Ubay ibnu Xalaf moo waral sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu ñëw fii di ko tontu moom waaye nag niñ ko doon waxe boo xamante ni alquran waxe na nii te am ku tax muy wax ca jamono jooja kooka la woon waaye buñ ca jógee ku ko def rek muy yow moo tax yàlla sunu borom taala niiwul sax waylun liman la waylun likulli la wax maanaam dugal ñépp képp koo xamante ni def nga ne lu mel ne lii Ubay def rek yaag Ubay yéen a bokk lii sunu borom jalla jalaaluhu di wax mu ngi noonu saar wi Makka la wàcce kon dañuy wax ne suuratul humada muy saaru ayibal waaw saaru ayibal nit ci làmmiñ wala ayibal nit ci bët wala ci gémmiñ muy ngóobeeg ragajog piis ak yooyu yëpp ca la bokk te fekk na nga koy def ngir contre nit ki ca la mu nekk wala yu mel noonu nga koy defee keneen koo xam ne xëy na nit ki sax mën na koo bañee kon bismillahi arrahmani arrahimi bismillahi ci turu buur bi di yàlla ci lay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaani yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahimi yàlla mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira yàlla nee na waylun aw xuru ca safara dugg ca rek doy nu sëkk waaye wutlaat fa beneen roq buñ lay bokk muy aw xur nag yokk mbugal la yàlla ni waylun aw xur ca safara li kulli humadatin ñel na képp kuy ayibal nit ci làmmiñam ba mu fàddoo humada mooy ki nga xam ne yaa ngi koy ayibal ci sa làmmiñ yaa ngi tudd ay ñaaw-ñaawam ci sa làmmiñ te fekk nekku fa waaye lumada yaa ngi koy ayibalit ci bët wala ci gémmiñ ba nga xamante ni ma nga teew kon humada mooy ayibal ku fàddu
lumada mooy ayibal ku teew koo xam ne mi ngi teew ngay def ay manière di ko sabootee te moom mën na ko sax a bañ a yëg Ubay ibnu Xalaf moo ko doon def yonent bi sallallahu alayhi toog ak yonent bi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàddoo muy wax ci moom lu ñaaw bu toogee ak moom ak yeneeni saay-saay yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax yonent bi du ko gis muy def ay manière am di ko saboote waaw kay di ko saboote yàlla nag moom mi nga xam ne moom ni ko ñenn ñi waxee gis na lépp waaye ñu koy tuddee borom bët bu rëy bi ndeysaan di ko askanele waaye ki nga li muy tekki rek mooy ki nga xam ne gis na lépp xam na lépp ñëw nag jëlal paar yonent sallallahu alayhi wasallam fekk booba niñ ko waxee Ubay mi ngeeg alal ju bari defu ci lenn lu neex yàlla xanaa di denc ak di compter rek di teg yàlla ni alladi mooy ki nga xam ne Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah la hawla wala quwwata illa azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah gannaaw bi noddu gi daanoo ñu ne Ubay dafa bari woon alal waaye day compter rek di denc saan defalu ci borom bi jalla jalaaluhu jëmalewu ci yoon yàlla dara yàlla toftal ci ni allazi mooy ki nga xam ne jamaa dafa dajale maalan alal wa addadahu mu lim ko muy compter rek bu toogee ay fan daal génnee compter denc waat wàññi denc waat rek waaw ñii ni wa addada mu xaroo ku ëllëg ñii ni wa addada mu takk ko waaye lu mu ci mën a doon ku daje alalam la te defu ko ci yoon yàlla yàlla na ne yaxsabu ci ñenn ñi jàng yaxsibu moom dafa njortu dafa yaakaar ni annama lahu naka alalam jooju li muy bari bari axladahu dana ko béel dana tax mu sax ci àdduna déedéet alal ji du ko fi saxal yàlla ni kalla ak jàjj kalla tëwuk moom Ubay ak ku def ni moom layum badan na danañ ko sànni fil xutamati ca safara way moxoñe xutama dañuy wax ne safara soo xam ne la dafay dafay jàpp nit ki wal ko allahu akbar moxoñe ko ba walaale ay yaxam moo tax ñu tudde ko xutama lañ waxoon mi ngi noonu kallaa la yunbadanna fil xutama yàlla ni wa ma adraaka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan moo la jàngal lu la xamal mal xutamatu lan mooy xutama waaw baat ba ñëwaat na de wa ma adraaka waxoon nañ leen yàlla fu mu ne wa ma adraaka rek dana ko xamle bu ne wa ma yudrika nag daf fa la koy bàyyi kon wa ma adraaka mal xutama kon yaakaaral ni dana la wax luy xutama ca kanam mu ngi nii mu ne naarullaahi safaraw yàlla la almuqadatu wu ñu taal safara la wu ñu taal de te yàlla nee na maa ko moom waaw safara de bu ko yàlla moomee mu war a tàng mi ngi noonu waaw ndax nit ki la ñuy moomale safara mu tàng jër fi àdduna bu nee naarullaahi nag kon war na tàng yàlla neen safara yàlla la almuqadatu wu ñu taal allati safara sa nga xam ne tattaliu dafay yër dafay àgg dafay joti alal afidati ba cib xol maanaam li nga xam ne boo ko laalee ci sa cati baaraam mu yër sab xol waaw mu yàgg mu daw ci yaram ba maas sab xol allati tattaliu alal afida safara soo xam ne dafay yër dafay rogalaat di maas ba maasaale sa xol tattaliu alal afida waaw bu ko defee nee na ñooñu daan tooñ boo léegi yëfër ya waaw ñoom ñi daan tooñ
ànd ak yéefar yi yépp buñ leen dugalee ca biir safara soosu waaw yàlla nee na innaha naka safara soosu musada suñuy tëj la alayhim ci ñoom dañ leen fay tëj de nga xam ne kenn du mën a rëcc waaw dañ leen di tëj yàlla nee na ca biir safara sa waaw innaha musada alayhim bu ko defee fii amadin ñu yeew leen ci ay gétt ci ay keno mumaddadatin waaw mumaddada yi ñu tal waaw xar mi de boo bañee mu tëb ruggee ko nga yeew ko ci tiga ñi ko ñenn ñi di waxee wala gétt ga waaw dangay def gétt dangay fexe ba gétt gi doon bu njool bu boobaa bu sote woon it waaw weñ ga du mën a ruggeeku ba muy dem yoonam yàlla nag ni danañ leen gax danañ leen yeew fi amadin ci ay keno ci ay tiga muy ay gétt mumaddada yu tàllalu yoo xamante ni kenn du ca mën a rëcc mbokk yi ñu ngi ci suuratul Humada ci juróom-ñeenteelu aaya bi mu mel ni fii la saar wi yem mbokk yi mel ni ren nag 2021 incha allah ci biir koor gi fii la ñuy yemale tafsir bi ni am na sax mbokk yu sàkku ñu continuer ko waaye nag ñu ñaan yàlla rek yàlla na ko jot ki di maye incha allah ba léeg-léeg rek ñu jaar fi dañ koy mébét waaye nag nañ ñaan rek jot gi maye ko incha allah ñu ngi jégalu mbokk yépp di jaajëfal mbokk yépp it ñi nga xam ne ñi ngi sonn lool ci tafsir bi ne bu ñëwul sax dañ koy laaj saa su nekk xanaa tafsir bi xanaa dafa ñëwul tey ak groupe yoo xam ne xëy na xamu sax fu ñu nekk waaye mbay mbokk jël ko rek di ko jàllale di ko jokkalante ba mu àgg foo xamante ni sax xëy na yow sa jëmmu àggu fa wala sa xam-xam it àggul foofa waaye nag am ci ñu am pas-pas it di lijjanti numéro yeeg yu mel noonu di wooteeg lu nekk ñu dugg ci ñooñu ñëpp xam nañ seen bopp yal na yàlla fay leen yiw alxuraan yàlla na wàcce ci ñun wàcce ci ñoom yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura defal ñu itam xéewal ñi ngi jaajëfal ñëpp ak ñi nga xam ne bu wàccee ci groupe da ngay seetlu ni maanaam boo bokkee groupe boo xam ne yow doo ko fa dugal boo ko dugalee ci beneen groupe rek groupe yi nga ko dul dugal da ngay gis ni daanaka heure boobu la fay dugg nit ñi danañ am farlu gu toll ne te doo woo kenn ni ko maa ngi dugal tafsir bi da ngay jëkke mu yàgg rek gis ni jële nañ ko fii yóbbu nañ ko feneen jële nañ ko fii yóbbu nañ ko feneen loolu yëpp nag di tasaare yu yiw woowu yàlla nañ ko bokk ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkk ci ñoom di ñaan yàllaat yàlla nañu yàgg tafsir ngeen yàgg déglu ñu yàgg cee jëriñoo incha allah yàlla nañ ko yàlla defal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci ñoom li ma wax rek ni ko mbokk yi di sàkkoo yàlla na ko jot gi maye ni ko mbokk yi di sàkkoo yàlla na ko jot gi maye rek incha allah luñ ci mën a niral rek léeg-léeg incha allah ñu niral ko jaarale ko ca kon ren incha allah fii ci suuratul Humada fii la ñuy yemale tafsir bi ñu jàppaloo ko mbokk yépp jàppaloo ko ñëpp rawatina ñi nga xam ne ubbi nañ sax ay groupe telegram di ko ca garde ngir bañ mu saawaan mu dem ba ñu perte ko ñu ci fàttaliku ñu bëree bari ñi nga xam ne ñu ngi koy def ñi nga xam ne ñoo def loolu créer ay groupe ca àll nga xam ne bañ koy def sax yëguñu ko di jël tafsir ba di ko fa dugal ngir lan xëy na telegram moom lu fa dugg mën nga ko bañ a ñàkkati ñu garde ko noonu ñu ko garde ñu ko gardeele yàlla na ko yàlla garde seeni mbir yàlla na yàlla defal ñu jàmm bu ko defee ñu dénk ko ñëpp rek kon ñu ngi taxaw ci suratul Humada bu fekkee dañuy continuer incha allah dinañu continuer ndànk-ndànk waaye daal ñu dénkaale ko ñëpp bàyyi ci xel tey ñu ngi taxaw ci suratul Humada ba beneen yoon incha allah ñu dellu si continuer yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu